maanaam day agsi ngir yeesal lil Mustafa nawaytu maa yu jaddidu sunnatuhul xarra wa inni ahmadu. bu ko defee iraadatu ko mooy murid gi Sëriñ Tuubaa sos ko ci lii la ko sose nag lii may bëgg a wax ndax gouverneur bu Ndar laajoon na ko mu tontu woon ko ci tontu yu yaatu jukki naa ci tuuti nga xam ne sëriñ bi moo ko waxal boppam bi mu koy tontu da koo wax ni al imaanu bi tawxid wal islaamu bil fiqhi wal ihsaanu bi tasawuf mooy al iman xam nga iman ay façon yu bari la boo demee ca chian ya am na nu ñuy gëmee yàlla boo demee ca wahabi yi maa ngi astaghfirullah maa ngi jéglu boo demee ca muxtazili ya am na nu ñuy gëmee yàlla waaye nag mu ni al imaanu bi tawxid moom Sëñ Tuubaa loolu la wax mooy nga gëm yàlla wéetal ko te bi mu ko waxee ba noppi it yemu ca dafa bind ay téere ab téere boo xam ni kuy ndaw mën nga caa tàmbalee lu mel ni tasawudu sixaar fii jamono toll képp koo xam ni taalibe sëriñ bi nga moo tax la nga war a njëkk a def bu dee ab taalibe nga bu dee da ngaa bëgg a dugg ci murit gi bëgg a doonu murit mooy da ngaa war a jéem a gëm al imaanu bi tawhid mooy da ngaa war a gëm yàlla moom moo jiitu ci lépp maanaam ak ab murit balaa nga bonub taalibe la ci jiitu mooy gëm yàlla mooy caabi ji nga xam ne moo lay dugal ci porte bi loolu it Sëñ Tuubaa yemu ca ndax ñor na ko ñor goo xam ni da caa taalif tasawudu sixaar mu indi ca ay bunt boo xam ne ginnaaw ba mu lay yeewee ni la yaa ayyuha sibyaanu la tastaxilu anil huda wa bil ulumi staxilu fastaxilu bil hifsi wa tilaawa wajtanibu majalisa saqawa ila axirihi ñëw andil la ci bunt ni ñu war a gëmee imaanukum bi rabbikum tasdiqu bi annahu wujuduhu xaqiqu wa huwa qadimun maa lahu bidaya wa show baqain maa lahu nihaya wa show xilaafin lil bariyati maa wa show xilan bi nafsi di jamaa andil la ya nga war a gëm ci yàlla faram fàcceel la melo ya andil la yonente ya yëpp nañ ko war a gëmee andil la téere ya nañ ko war a gëmee andil la bis penc andil la dogal ba la ca neex ak la ca naqari andil la ko ci ay buntu yoo xam ne loo gàtt-gàtt xam-xam boo jàngee tuuti rek da nga ko dégg ci lang wu yomb ba mu noppee jàllaat ci beneen pàcc kon loolu moo ci jiitu al imaanu bi tawhid waaw kon ba imaan ba mu jàllee mu ni al fiqh al fiqh xam nga nit ki boo gëmee yàlla am na yeneen lu yàlla maanaam am na lu yàlla gàll ci saw loos loolee benn la ci ponki lislaam yi loolu nag mënta ñàkk ci ab jullit moo tax Sëñ Tuubaa ni kon bu imaan jàllee lislaam nag Sëñ Tuubaa indi na ko moom itam jàngale ko ci njàngale mu leer andil na la natt asaka jihaad ba tey ca téere bee kon lenn lu nekk mu andi ko ci ab bunt bu leer nañ ba mu ñoppee mu andil la ba ca mujj mooy al ihsaan bu fekkee ni da ngaa gëm yàlla jëfi cër ya am na lu koy rafetal mooy nga jëf te yàlla rek tax loolee nga jëf te yàlla tax nag moom la ñuy wooye al ihsaan mooy ay teggiin am na ñu koy wooye sax ak taalib kon ñett yooyu ci la Sëñ Tuubaa fondé tarix maanaam aw yoonam bu ko defee bépp taalibe boo xam ni yaa ngi doon taalibe Sëñ Tuubaa war ngaa góorgóorlu ci ñett yi nga xam leen xam gëm xaq leeral sa pas-pas ba noppi la ngay jëfee nga xam ko nga jëf ko te yàlla tax ndax yomb na lool bu fekkee ni itam ñi nga xam ne dégguñu arab am na ñoo xam ne def nañ ay téere lu mel ni téereb Sëriñ Suhaybu bi indi na ca nañu war a gëmee yàlla nañ war a jaamoo yàlla bu guddee ci yow itam am na buñ naan xam say farata yooyu yëpp bu fekkee sonal na la ñoom sëñ Mbay Caam mii ak ñeneen ak ñeneen def nañ ay groupe yi WhatsApp yoo xam ne dañ cay jàngale sa diine te li wér te wóor mooy lang wolof yii nga xam ni moom lañ namp te leeral nañ ci diine ba mu leer nañ ci téere Sëñ Tuubaa yi képp ku bëgg xam sa diine boo ci jubloo juróom benn weer 6 mois ñett yi Sëñ Tuubaa tëggee tarixaam bi yoonam bi mën nga koo xam ci lu wér ba xam ko ba ka nekk ca ba yonente bi alayhi salaatu wasalaam bu jullee nga julli kenn du ràññale baatin nag mbirum yàlla la kon képp koo xam ni ab taalibe nga war ngaa jéem a xam loolu te lu jàppandi la lu yomb la ndax ni ngay fexee ba xam yow commerçant bi lii ñaata lay jar ca marché ba weer wi lay dugg kañ lay dugg nangam ak nangam kenn ku nekk yow ki yor entreprise ni ngay sonnee ci sa adduna
ba xam ko boo sënnee ci sa diine suñ borom mën na laa dimbali ci loolu. kon taalibe bi Sëñ Tuubaa ci loolu la war a sax loolu la war a bàyyi xel loolu mooy première tombe.